man la andi kan bis bi de li ku nekk am na bisam tey mooy suñ bis ñun ku ñu ko xeebal mooy suñ bis ku ñu ko rëyal mooy suñ bis ku ñu ci gisit nag jàpp nañ la te dootuñ la bàyyi te fu ñu nekkee dina ñaanal kuñ ci gisul it fàtte nañ la ku ñu gisul ci suñ bis bi fàtte nañ la ndax moom rek lañ am bëri na rawatina Touba oto boo arrêté boo yoree pousse-pousse du la yóbbu ñëwati naa de oto boo arrêté boo yoree pousse-pousse du la yóbbu bu nekkee koo yaakaar ne war na laa dimbali muy ministre wala muy maire wala moo ko xam ne am na dara ci Touba soo ko jubee bu xool la mu doonu pousse-pousse mu aju veeram maa ko wax Macky Sall nag ñun liñ koy ñaam ñun waa Touba ayam gii nga xam ne moom la nekkee xaw ma jeexal na xaw ma jeexalu bu bëggee ñu ñaanal ko lu kenn mësul def Touba nañu ko defal mu def centre handicapé yi waaye yalwaan ñun loolu lañ bëgg ñun ab centre lañ bëgg boo amee centre jël xale yu ndaw yu dugal si ñuy liggéey mag ñi nekk si liggéey bi di commerce bu boobaa yalwaan mi dina deñ te bu boobaa ku feebar dootoo jooy carte égalité de chance ndax la ngay am ca biir centre ba moom ngay dimbali ko kon ñun jàngal ñu nu ñuy nappe moo ñu gënal may ñu jën ñun handicapé yi loolu lañ bëgg bâtiment yee kër ga nga dëkk waaye man am naa fullay ku ma soxla ca suuf lay toog xaar la bu ma toogee ca suuf koo mën a doon nga wàcc te nag loolu am na ñoo xamante ne diis nañ ndax yàlla bind na handicapé mais yëpp yemuñu ndax am na ñoom dañoo diis dañuy daal di gis seen bopp tourné kon bu ñuy liggéey nañ sóoraale handicapé bu nekkee mën a moom bala ma faa jóge sama soxla lijjanti ndax dinaa xeex dinaa xuloo dinaa fexe ba nga wàcc am na ñu muy doone nag moom seen soxla du faju ndax dañuy tourné waat yàllaa leen ko bind waaw xanaa ñu boole leen ci procès yi ñu liggéey ndax handicapé boo gis responsable la famem yëpp moom lañ yaakaar te it nag autorité yi bu ñu amee lu ñu bëgg ñëw ci handicapé yi de te it nag képp ku ci tëdd ba guddi nga gént dee boo demee ci sëriñ bu la digalee ne la demal sarxe da nga wërub la fañ boo ko sarax da nga wëri la fañ boo ko sarax la fañ yi nag ñoo war a am fulla yi oto bu tooy bu taxaw yi sarax leen ak sarax bu mën di doon ñu lànk bañ koo nangu mënu leen ñoo dimbali ñu màngoo ci loolu ku la ci sarax rek am na lu mu bëgg ngir yàlla ku ci taxawatee akub 4x4 jox la berkaal wala mu jox la suukar wala mu jox la takkub xorom ndax bëgg a sëf nit lànkal ba tëdd ca naaj wa ñun ñoo leen di fajal seeni soxla de ñun ñii ñoo leen di fajal yéen it lànk leen ba tëdd ca naaj wa lànk leen ba tëdd ca naaj wa waa nañ ñu jàppale ñu liggéey bëgg dañoo liggéey de dañoo amul ku ñu jàppale. Moustapha Diané la dëkk Daaru Salaam di coordinateur CLAF mooy cadre des leaders des associations des personnes handicapées du Sénégal mu lëkkale mboolem association yu ëpp boog ci Sénégal ñu nos ko mu nekk benn kuréel bu mag boo xam ne li ko tax a jóg mooy xeex ak yelleefu handicapé yi Sénégal jubluwaay bi nag daanaka wax nañ ko fii li ci ëpp solo dañ xam ko rek mooy dañoo toll ci àdduna boo xam ne la fi xewoon duutu fi xewati ndax personne handicapée ci Sénégal wax nañ ko ci suñu kuréel yëpp wax nañ ko ci sunu groupe yëpp booy wut ku sonn rek ba agsi ci ñoom yem fa parce que li ñëpp bëgg wala li ñëpp soxla wala ñëpp lu wuti moom la ñuy xëy wuti te nit ko nit ñi wute ñoom mënuñu ko wute ji noonu te loolu ñi ko xam muy tubaab yi muy ñi nga xam ne am nañ yërmande ci seen askan bu ñu seetee Sénégal wax nañ ne mi ngi nekk ci 10 ba 15% ci peuple sénégalais 10 ba 15% ci peuple bi nag ba noppi ñoom dañ leen a laisser en rade dañ leen a exclure ci société bi bokkatuñ ci pourtant day bés bi tey di le 3 décembre nekk journée internationale du Sénégal moo ko décrété Nations Unies moo ko décrété mu nekk seen journée internationale ñëpp di ko kii dëkk yu bari boo demee suñ koy féete dañ koy féete ci mbégte dañ koy féete ci xol bu sedd mais Sénégal da koy féete ci tàng xol ci mettit ci ñaxtu ci loo xam ne kenn mënu ko expliquer maintenant loolu moo tax CLAF jóg CLAF fas na yéene incha allahu taala xeex ba loi d'orientation sociale boobu ñuy wax nga xam ne ñi ngi ko yóbbu woon assemblée nationale mois de juillet 2010 ñu voté ko
ñu contresigné ko par le premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye ba fii may waxe ak yéen soo demee ci loi d'orientation mat na 50 articles mais lu néew a néew lañ ci jël te loolu mën nañ cee lim lu mel ne carte égalité rek kese kon des na lu bare loolu moo tax nag jël nañ suñuy matuwaay ñoo ngi interpeller le président de la république Macky Sall ma jaar ci tulam ñëpp di ko dégg ne ko sur le plan national nous sommes très organisés te pare nañ incha allah pour lépp ñaan nañu yàlla nag duñ àgg fenn fi mooy dem ba Sénégal gépp naan lii waroon a am su dul loolu rek ñun pare nañ dégg nañ nag barki démb mu wax ci conseil des ministres wax ne mi ngi demandé ministres yi ñu bàyyi xel situation personnes handicapées yi nañu wax wante loolu bi mu waxee automatiquement la ñu tontu ñun ne dëgg la ministres yi mën lañ leen ko wax waaye jafe-jafe bi nekkul ci ministres yi mi ngi nekk ci moom mu jël loi bi mu signé ko def décret d'application bi mu opérationnel ñu daal di wax tous les ministères tous les secteurs structures yi nga xam ne gouvernement bi moo ko moom ñu def de telle sorte que fu nit mën a nekk Sénégal te nekk handicap ci suuf nga yëg sa bopp ci réew mi loolu muy santé muy éducation muy social muy économie ak yeneen yu bari yoo xam ne mënuma ko wax te lépp a ngi ci biir loi bi kon loi bi li suñu Moustapha doon wax léegi dafa régler lépp ndax ay boromi xam-xam ñoo ko tënk kon amul luñ ci yokk ñun wala luñ ciy wàññi bu ñu ko signé rek mën naa wax ne jël na 95% ci seeni problème loolu rek la ñuy xaar soxlawuñu ceeb soxlawuñu nomination soxlawuñu conseil présidentiel loolu yëpp soxlawuñu ko li ñu soxla mooy signer la loi d'orientation sociale une bonne fois pour toutes su amee ñu ne alhamdulilah su amut incha allah dinañ jàll ci deuxième phase boobu nag du Touba de man dama fi ñëw rek ci invitation départementale mais dama fi ñëw sur le plan national parce que national bi yëpp man maa ko jiite donc lancé nañ ñëpp ci 45 départements yi ak ci région yëpp ñu taxaw incha allah d'ici peu de temps bu ñu ko signé wut danañ ñu dégg incha allah voilà foofu daal la ñu taxaw. Mouhamadou Moustapha Thiam président de la fédération des associations de personnes handicapées bu Touba. tey mooy gis ñu leen jagleel naka ngeen ko màggalee. waaw tey de ñun màggale journée mondiale des personnes handicapées yàlla dafa dogal ñu nekk ay jullit doon ay taalibi Serigne Touba dëkk Touba gii nag doon di sàkku rek doon taalibi saa su ne nag ba tax na journée mondiale bi fa mu jógee la ko sos mooy jox àq ak yelleef ki nga xamante ni dafay dund laago ci loolu lañ sukkandiku nag dem ci alxuraan gis ni yàlla moo ñu njëkk jox suñu àq ak suñu yelleef ndax moom dafa am lu ko concerné muy inna akramakum indallahi atqakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ba tax na ñu jël natt bi nga xamante ni yàlla teg na ko suñu kaw ñu nangu ko bis bi bu ñëwee ñun ñi nga xamante ni ay jullit lañ doon ay taalibe dañ koy sant suñu borom dañuy delloo suñu borom njukkal wan adduna bi yépp ni lii yàlla teg suñu kaw nangu nan ko ñu sant yàlla dolli la in sakartum la azidannakum tey mboolem ñi fi nekk ñëpp a kontaan ci ndaje bi te ay personnes handicapées rek fi nekk li tax ñu kontaan si mooy dañu nangu ndogalu suñu borom subhanahu wa taala te nangu ndogalu suñu borom subhanahu wa taala dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg looloo tax journée mondiale des personnes handicapées fii au niveau de Touba ñin ko ubbee mooy njàngum alquran wàcc nañ fi kaamil jàng nañ fi ay xasida def nañ fi ay istighfar ñaanal Sénégal mais plus particulièrement ñu ñaanal toutes les personnes en situation de handicap du Sénégal ñaareelu pàcc bi mu jëm ci sunu digganteeg état ak sunu digganteeg population sénégalaise su ma nee population sénégalaise ñëpp dugg na kilifa diine yi kilifa aada yi ak ñëpp ndax dañoo war a jot sunu àq ak sunu yelleef ndax jot nañ ko sunu digganteeg sunu borom ba pare waaye nag bu ñu ko ay doomu aadama naree xañ dañ koy xeex bi nag du xeexu saaga du xeexu xuloo waaye xeexu laaj la laaju yar ak teggin li ñuy laaj mooy sunu àq ak sunu yelleef muy benn téere boo xamante ni Ablaye Wade bindoon na ko mu pare woon 2010 ñu yóbbu ko assemblée nationale ñu voté ko à l'assemblée nationale ba mu jàll muy la loi d'orientation sociale ginnaaw bi Ablaye Wade wàccee nag mu mel na décret d'application de la loi d'orientation sociale ba tey président de la République du Sénégal signé gu ko pour que handicapés yi mën a jote seen àq ak seen yelleef
foofee ci biir loi ba c'est très important parce que am na ay ndimbal yu jóge ci état di ñëw mais bu fekkee jógewul ci biir loi ba dafa mel na ba tey xañ nañ suñu àq ak suñu yelleef. waaw blocage bi dañu gis ni rek ci suuf boo xoolee ci suuf population bi certaines personnes ni ñu jàppee personne handicapée yi jàpp ni une personne handicapée dafa war a nekk kuy taxawaalu wala dafa war a nekk kuy yalwaan kuy tàllal loxo dafa mel na loolu feeñ na ci te état warta doxe noonu ñun état moo ñu war a jàppale ba askan bi xam ni ñun ñu am valeur la ñu. léegi nag li tax ma wax loolu mooy état bi daf ñu fay fekk di ñu jox ay ndimbal bàyyi fa lañu loi d'orientation sociale bi jagleel kon dafa mel na état bi mi ngi ñuy dimbale waaye ndimbal yi dafa mel na genre tëj làmmiñ la noppi leen ngir ngeen bañ a laaj seen àq ak seen yelleef loolu nag dañ koo bëgg jeexal ci yar ak teggin tey Sénégal yëpp parce que ñun au niveau national dañuy am information yi xew ci handicapés yi Sénégal yëpp tey xam nga lan la ñu soxla la loi d'orientation sociale état bi appliqué ko Sénégal yëpp tey bépp handicapé boo gis ci Sénégal loolu lay xeex demal WhatsApp demal Facebook demal TikTok association yëpp ñoo ngi bind seen turu association di réclamer que la loi d'orientation sociale soit appliquée. buñ ko deful xam nga janax day bëre pax xeex nañ ko ay at yu bëre def nañ ay manifestation wàcc nañ sur le terrain lu ne def nañ ko ci loolu nag lañ sukkandiku ba créer beneen kuréel bu mag boo xamante ni képp kuy président association ci Sénégal bokk nga ci kuréel boobu muy CLAF, cadre des leaders des associations de personnes handicapées du Sénégal président association yu bëre bokk nañ ci di xeex ak yelleef loolu rek mooy seen combat moom demuñu laaj xaalis demuñu laaj ndimbal demuñu dara xam ñu ñuy laaj état bi la ñuy tàllal loxo pour mu jox personnes handicapées yi seen àq ak seen yelleef handicapés yi jot ko ñi bëgg liggéey ñi bëgg jàng ñi bëgg am accessibilité tabax yi am accessibilité ñi bëgg def formation loolu mooy xeex bi nga xamante ni képp koo xamante ni laago nga ñoo ngi ci guddi ak bëccëg président CLAF coordinateur CLAF bourse yi ñun dañ cee am wàll parce que nous sommes des sénégalais ay citoyens sénégalais la nin koy joxee sénégalais yi noonu lañ ko war a joxe personnes handicapées yi mais ñun dañu war a am bourse en même temps amaale li nekk ci biir loi d'orientation sociale bi bourse bi nekkul ci biir loi d'orientation sociale bi kenn bindu ko ci donte ñun am nañu loi boo xamante ni lu ñuy am foofu lañ koy amee waaye bourse bi aussi dañ cee bokk waaye buñ ñu bëggee yamale ci bourse bi mooy sexal la tàngal ngay màcc te bañ a waxati gone boo ko saxalee tàngal muy màcc dootul wax tàngal boobu nag lañ bëgg yàbbi tekk ci suuf laaj li nga xamante ni mooy sunu àq ak sunu yelleef ñu jot ko comme ni mu waree. carte égalité des chances am na njëriñ ndax tur bi am na njëriñ carte la boo xam dañ koo jëlee ci loi ba carte bi li muy doon xot moo nu gënal bourse familiale bi. waaw. parce que dañ ko jëlee ci biir loi ba xam nga jot sa àq ak sa yelleef dafa neex day tax nga am wér-gu-yaram day tax nga dund dans la tranquillité day tax nga am esprit tranquille léegi nag bourse carte égalité boobu dañ ñoo fekk ca biir loi ba ñu ni léegi chaque personne handicapée dafa war a am carte égalité wan la bunt yi ngay jaar pour nga mën a am carte égalité ñu wax la ni la boo demee ca médecin ba dana la defal benn certificat invalide certificat buy dëggal ni yow am nga handicap nga dem ca chef de quartier ba mu bindal la kayit buy dëggal ni fi nga dëkk nga jël sa carte d'identité photocopie ko def ñaari photocopie carte d'identité jox ko Omar Cissé mais wala Khadim Ndiaye ñu dugal ko sur internet yónnee ko ministre de l'action sociale ñu defal la carte égalité loolu ci biir loi ba la jógee mais 25000 francs yi politiquement la dañ ñu ko jox ba pare lanu carte bourse bi sax daf ñu xañ li nekk ci carte bi. dégg naa sànq sa biir wax nga ni ci problème mu liggéey bi ñu wutal ay liggéey ci loi bi li nga wax ndax am ngeen ay ñoo xam ne am nañu ay diplôme seen biir. am pa gars yi xoola handicapé diplômé yaakaar naa baat boobu moom yaatu na ci Sénégal handicapé diplômé ak yaatu ñun xoola amul ku ciy jàng di génn 5 premiers. yàlla du tëj bunt tëj parenteer wàcce rideau
yàlla dafa séddale tooñul kenn, ñëpp la jox ñëpp la cër. tubaab yi loolu lañ xam ba xam ni am na lu nekk ci handicapé yi moo tax ñu jël personne handicapé yi jox leen seen àq ak seen yelleef ngir génne li yàlla def ci ñoom. li may wax ju leer naññ la kon ñoo ngi woo état du Sénégal mu jàppale personne handicapé yi parce que sonn nañu nekk ak say nawle ñu lay romb dugg seen oto yi tooy xet ubbi seen bureau taal seen clim seen diplôme moo leen ko may handicapé bi nekk ci biti am diplôme boobu di taalal loxo lu garaaw la lu garaaw gis koo xamante ni day yor ñaari tànkam yor bitigu mbagg di ci liggéey ba doon grossiste yor ay magasin yu bëree te grossiste boo koy doon fii dana am ay këyit yoo xamante ni lu mel nag ay DINEA ak ay registre de commerce ak yeneen xeeti këyit yoo xamante ni moo lay jàppale ba nga mën a yaatal sa liggéey. personne handicapée bi buñ ko épaulé wul gunge ko nan lay amee loolu. autorité locale yi moom rawatina fii Touba pour dire vrai waxuñu ko nag pour xas leen parce que ñun dañ ñoo yar bëgguñu xas kenn waaye nag bu ñu sañoon ñun loolu sax lañ def tem bu ñu sañoon ñu ñëw jege ñu pour ñoom ñu xam ni yàlla li mu bind fu ko neex la koy def pour ñoom ñu xam suñuy jafe-jafe il faut ñoom ñu wàcc jege ñu di ñëw ci suñu biir di toog ak ñun waaye autorités yi parfois korité day jot koor day jot ñu tamxarit jot ñu jox la nag waa léegi ki toog bureau bind ni na secrétaire bi yónni handicapé yi benn nag léegi moom nan lay xamee jafe-jafe handicapé yi dañu bëgg dimbale ba pare séparé wu ak ñun te loolu mënul nekk dañoo bëgg dimbale ba pare jegewuñ ñu ñoom bu ñu bëggee xam ñun lan mooy suñu jafe-jafe dañuy wàcc sur le terrain ñëw jege ñu buñ ñu jegee ñoom dinañ xam ñun lan lañu capable ak lan lañu capableul tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ ñëpp a ko am invité nu ñun ñëpp chef de service social Omar Cissé ñoo ngi koy sant di ko gërëm ñëw na soxna Maguette Diop chef de district sanitaire Touba ñëw na ak délégation ak mën-mënam Omar Cissé moom lim ñuy jàppale ci suuf bëggul sax ma di ko wax waaye mi ngi ñuy jàppale bu baax ci suuf ak ci kaw ñaar ñooñu de gis nañ leen waaye bu ñu sañoon monsieur le maire day toog nii ñu ni ko monsieur le maire ci yar ak teggin ñun de bu ñu sañoon say njaboot lañu lii lañ bëgg ci yow waaye lii lañ bëgg aussi nga jottali ñu ko monsieur le préfet jottali ko gouverneur jottali ko président de la République du Sénégal aajoy handicapé yi faju te it wax dëgg yàlla ñun duñu blâmer kenn waaye nag wax dëgg bu jotee dañ koy wax nañ ñuy jege autorités yi vraiment jege wuñu sérieusement te loolu bokk na ci handicapé yi di gën a metti handicapé yi parce que loolu dafa xaw a nuru discrimination parce que ñun yëg-yëg boobu la ñuy dem ba am ko di ko yëg te loolu c'est pas joli